laay laay xala ndabu démb ba tey ba ñu reeree ba tey mënoo fexe ba raxas ndab boobu ba léegi yaa ngi fi nekkee nii rek boo seeree yaa ngi si xar yi ana ngeen sama gars yow tey yow an sa copine yow yow fu la fekk yaa ngi si biir waaw ñoo leen dama leen a soxla ñoo leen aw bàyyi raxas yow nga ñëw ñoo leen dama leen a soxla booy séeréer bàyyi loolu nga ñëw waaw ana ay muus taxawal nii nga naan ay yow taxawal mami taxawal nii ñëw leen man damay dem. dama la soxla ñëwal nii. bu leen woowati nag. waaw maa ngi dégg imam taxawal nii. yow dem ba tey mënoo fexe ba raxas sa ndab yi heure bi ngay doog a. yow nekkoon na si kër gi lu rek maa ngi pause weer loolu dinaa ko réglé fii si biir kër gi maa ngi yées. yow li fi bëri na nga ko wàññi. tey nag bonus laa am fii si kër gi bonus. waaw bonus laa am fii nii si kër gi muy tey à partir d'aujourd'hui tey jii. imam yàbbil wàccul wa aw ji jeex. ma la génne si bonus bi. kër gi bis ni ka tey bu kenn wóor tey. tey bu kenn wóor. déggal ma imam. booy séeréer ko daa dégg. moom musa wóor. booy séeréer. moom daa musa wóor. booy séeréer. ak may nekk. imam musul wóor. kontaan na ci kay. yow may des ngay wóor yow. may des ngay wóor. bu ngeen tëju seen làmmiñ léegi da ngeen di tëj seen làmmiñ ma yeggale sama wax mënoo leen ko ñu wooraat ñun ñëpp jëmale te billaahi 2 mois lañ fi wax. ku ma joxul parole bu wax kër gi laa wax tey damaa sentiruma woor si biir kër gi kenn woor loolu loo préparé ko. loolu laa bokk ci woote. waaw suñu palaas. ah kon da ngaa programme imam. donc yow bëgg nga si loolu wala bëgg nga si loolu. waaye yow mënoo maa la ko sang sang ba léegi maa ngi naan la lan moo tax nga léegi di tëj nga nekk ni dara mënoo ko xaw a dem ko ba tey waaye yow xanaa di yoo may waxal Aïcha jëndal añ bi. Xoolal sama mari. Imam génn leen ñoo leen ñaan. Imam yow. mais wootee dara amu si yàlla réew ma trop xam nga ni nga lool. waaw doo leen ñëw añ. gën jël loxo jël leen ko. boo seetlee ñëw. sama médecin damaa teel a nekk. barki Rasulullah tey ngay dee tey ngay dee tey. sa médecin yëpp lañ faale yow. kudu gu ndaw jox ma kudu gu ma ci waaw. yow imam nag yow ku réew la. man ku réew la moom mii ku réew la. mais imam daal di bokk. waaw ñi moom yaram nekk nañu waaw imam nag imam cosaan imam nu mu aajowoo na nga daan defee ko lu gëwal la tamit waaw du tëb rek lekk nii imam lii lan la duñ ko léemu sax waaw léemu imam léemu gi imam léemu gi na dem imam léemu man muy séeréer sax xam naa ne dañoo war a léemu mi ngi noonu ayca gu togo ndang añ gu togo ndang añ añ jot na gun añ jot na añ jot na añ jot na kala ñu añ ñeent añ jot na ana booy seere ñëwal añ jot na billahi ku si dagg ma def la ko añ jot
tey waaye imaam nag tey nag. bàyyi. imam bu fekkee ay baadoo la ngeen. maye sa woo bonus. suba yéen ñëppay woor. tey mun na yéen ay baadoo la ngeen. yéen sang leen taxul ngeen bañ a doon baadoo la. yéen ay baadoo la ngeen doon ba keroog ñu dee. waaw. bisimilah ñu rek. suba yéen ñëppay woor. waaw yéen ñëppay woo. bu toog ngeen xaar. léegi imaam nee na yéen ñëppay woo tey. may nekk la boo seetlu. loolu rek maa la ko def toogal. waaye dama imam